أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم mbokk yi comme ni leen ko diggee woon incha allah ñëw nañ ci sunu studio xarit Cheikh Ba studio Bayn pour firi leen tawbatu rabia film bi nga xam ne mi ngi amee woon ci Irak ci deuxième capitale bi ci dëkk buñ naan Basra ci xale bu jigéen bi nga xam ne mu ngi tudd Rabiatul Atawi mu nekkoon ndaw soo xam ne ci jamonoom ci ndawam caaxaankat la woon fokkat la woon waaye keroog ba dëgg leeree ci jëmmam ci kanamam jàpp na ci daal di ci ngoy màtt ko ak ay dëgëyam xale bu jigéen boobu tey incha allah ci kàttanu yàlla moom lañ fas yéene teg seen kanam ngeen seetaan ko seetaanu kuy jëriñu seetaanu xel seetaanu kuy dégg koo xamante ne day gis daal di jël ñu bañ ko seetaan rek comme ni ñuy seetaane yeneen film yi nga xam ne filmu tubaab la yaakaar ne ay léeb la ak lëppoon kii dëgg la woon dund la boo xamante ne xale bu jigéen bi di Rabia dund na ko fii mooy deuxième capitale bi te mooy Basra